faslun li ab dog la fi awqaati salaati ci waxtu julli wa qadaa ima ak fay la nga xam ne faata raw na day wax nag waxtu julli ak julli bu la ca dara rawee noo koy fayee aw jib waralal xalal ma amoom ci maamoom añ yaqdi yamu fay maa la nga xam ne xadd faatahoo raw na ko xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima ji jiitaleef na ko nee na boo dikkee fekk ilimaan am lu la rawee bu sëlmalee danga koy fay waaye doo ko bàyyi noona asubhu suba waxtuha waxtoom la dal ahbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo foofu ci penku bi ndax foofu leeru jant bi rek moo tàmbalee ñëw bu leeree ba tasaaroo nag loolu fi la muxtaaru suba tàmbalee danaa dema dem nag ba nga xam ne bët a ngi set ba bu nit dee ñëw te muurul kanamam boo ko xoolee daal di xàmmee kanamam ne kooku diwa foofu la muxtaar mi yem daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi fenk bu cat jant génnee nag moom xamal ne yaari waxtoom yépp jeex na lañuy wooye muxtaar ak lañuy wooye daroor yi yépp jeex na fay bor rek moo des fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatum benn rakk min xaaji tisbaar foxum jógal bi xëyri takk biirin ci dul kabar idan boobee wajji ta nga dikke bi ummin ci ndey wala nga ne bi ummin ci fatiha wa suurit aku saar jahran ci biral bila xunóot ci lu xunóot in lam yakku ndéem nekkutoon al imaamu ilimaan ba daa sukkoot di boroomu noppi nee na suba moom ñaar rakk dong la benn rek moo la ci mën a raw waaye bu la ci ñaar rawee fekki woo ca dara boo ci fekkee benn nag kon bu ñaareel ba lay doon kon bu ilimaan sëlmalee bu nga jóg ba taxaw jonn da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha te bañ a wax allahu akbar ba dexe nga jàng fatiha ku saar te biral ko te itam nag bu fekkee ne sa ilimaan xunóotutoon wala da ngaa dikkoon fekk mu xunóot ba noppi fekki woo xunóot ji kon yow ràkk bi nga xam ne ci ngay fayee ci ngay xunóote ndax yow mooy sam ñaareel bu fekkee xunóotoon nga ci ràkk ba nga fekkee ilimaan nag kon du aajo ngay xunóotaat da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bay fay waxal allahu akbar ak bul wax allahu akbar waaye takk-takk bi rek mooy bu fekkee daal jullit ilimaan ba la nga ci am mëtul sax benn rakka ndax rakka bu mujj ba nga fekke te fekki woo ba ñuy jàpp ci woom ya kon boo jógee da nga wax allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha da nga moytoo li xaamaat nag mbaa lu koy nuru ndax xas nga tàmbali ba noppi rek moom waaye nag da ngay daal di wax allahu akbar boo jógee ba taxaw doora jàng fatiha bi sa julli tegaloo na war a tegaloo rek ba tey bu fekkee la nga am julli ilimaan dafa nekk ñaar rakk dong yem ci ëpp ko yeesu ko ba tey kon bu ilimaan sëmali ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora tàmbalee jàng fatiha waaye lu bokk te yooyu yaar rek nga xam ne yow fekk nga julli ilimaan benn rakk dong loolu matul ñaar mbaa fekk nga ci ñett loolu ëpp na ñaar su ilimaan sëmali ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ndaxam boo wax allahu akbar du tax nag julli ga yàqu waqtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbale rëccub jant li aaxiril qaamati ba ci mujjul taxawaay ba duuna nukkurin ci lu weddi muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee nag mën nga koo xàmmee ci takk ndeer yi nga xam ne boo xëyee suba jëm ju ne takk ndeeram day jëm soowu tey wàññiku nag ndànk-ndànk boo dee xool takk ndeer ba muy wàññiku di wàññiku ba ne teg wàññikootut xamal ne kon jant bi daa nekk ci digg asamaan yooyu jamono li ci ëpp rek faaw takk ndeer ba dana fa des mu guddoo mu gàtt xëy na nag mu am lu néew a néew mu jeex tàkk-tàkk moom takk ndeer ba bañ a des dara su jant bi bàyyi ko foofa nag jëm fa muy soyee ji nag loolu mooy rëccug jant bi nee nga la ci ëpp faaw takk ndeer ba day des su boobaa dañuy bàyyi ba takk ndeer ba yokku nag jëm penku ñu door a jàpp ne tisbaar jot na bu fekkee na nag takk ndeer ba daa jeexoon tàkk-tàkk dañuy bàyyi ba ab takk ndeer sosu jëm penku ñu door a jàpp ne tisbaar jot na
kon foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. dana dem nag ba nga xam ne boo nattee takk ndeer bi mu gudde ne boroom takk ndeer ba loolu la ñuy wooye alxaamatu ab taxawaay te fekk konte waale woo ca na takk ndeer ba tollu woon ba ngay wax ne tisbaar jot na takk ndeer ba tollu woon doo ko ca boole ngay bàyyi ba la ci yokku nag ca takk ndeer ba gudde ne boroom takk ndeer ba bu dee sa jëmmi bopp nag yow doomi aadama ji manees naa takk ne doomi aadama bu ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloo ko taxawaayam mbaa nga ne bu nattee juróom ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam waaye jëmm ju mën doon rek benn la soo gisee takk ndeer ba mujj gudde ne jëmm ja te konte waale woo ci na takk ndeer ba tollu woon ba tisbaar jot rek xamal ne kon foofa la muxtaarum tisbaar yem. daroor yoom nag tàmbalee foofa ba jant bi so mbaa nga ne ba nga xam ne sa diggante jant bi so genn julli moo fa xaj su boobaa dañ koy moomale takkusaan ñu mujj bàyyi tisbaar. wa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaaj tisbaar faxun jógal bi xëyri takk biirin ci dul kabar ak yow sama mbokk waji te nga dikke bi ummin ci ndey wala nga ne bi ummin ci fatiha wa suurit aku saar siran ci yelu waj lis te nga toog ba daxaa ci gannaawam waltu te shahad te nga taaya waltu sallim te nga sëlmal te kis kon nga ñaw. tisbaar bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett bu njëkk ba rek nga fekki wut kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar ndax li nga fekk ci julleem ëpp na ñaar ñett la ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak sara te yàllu ko bu rakk boobu jeexee nag nga toog taay sëlmal mu daal di jeex. waxay suma yëfut ko foofu xam ne raw na la rakk xataani ñaari rakk foxum jógal wa kabir te nga kabbar wa ti te nga dikke bil masaani ci fatiha wa surit aku saar siran ci yelu wala taj liste bu toog idan boobee ba li fi nekk ji tikkeel biraa bi fatiha ci ñeenteelam ba fa tux tëddaa ba dee fi la roy. bu fekkee tisbaar ñaar rakk moo raw kon ñaar njëkk ña lay doon su ko defee nag kon fekke nga ci ñaar bu ilimaan sëlmalee kon bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar doo tàmbalee jàng fatiha. rakk bi nga njëkk a taxaw noonu sam ñetteel la nga jàng ca fatiha ak saar te yelu ko ndax moo doonoon rakk bu njëkkub ilimaan boobu nag bu rakk boobu jeexee bu toog foofu ndax sam ñetteel da ngay jóg andi rakkam ñeenteel ba mooy itam jàng ca fatiha ak saar te yelu ko nga xam ne yow moo nekk sam ñeenteel te nekkoon ñaareelu ilimaan. waxay suma faat foofu xam ne raw na talaasu rakxaat ñetti rakk min xaaj tisbaar foqun jógal bi xëyri takk biirin ci dul kabar wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa surat aku saar siran ci yelu ta moo danga ko jublu wal taj li sante nga toog wal ta te shahad te nga taaya. fi mu tolloogun mooy tisbaar ñetti rakka moo ci raw kon bu mujj ba képp nga fekkee bu ilimaan sëlmali da ngay tàmbalee ci ba mu la njëkk rawee kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar ndax ndegam ñett moo ci raw kon benn képp nga ci fekkee ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha boo noppee teg cew saar te yellu ko bu rakka boobu jeexee na nga toog foofu taaye ndax yow sab ñaareel la rakka boobu maanaam moo nekkoon benn bu njëkk waaye yow ab ñaareel la soppi ko ci yow da ngay toog foofu nag taaye nga seetluwaale na doo seet ni fii ilimaan toogu fi woon man duma fi toog mbaa fii toogoon na fi danaa fi toog déedéet yow fu doon sab ñaareel rek toogal foofa du tee na rakka bu ne moom lam ci jàng nga ci jàng rakka bu mu jàngan fatiha ak saar da nga ci jàng fatiha ak saar rakka bu mu jàngan fatiha kese ngay jàng fatiha kese. wal taqum na nga jóg faji te nga dikki bi rek xat ci ab rakka bi ummi zikri ci ndey alquran te mooy fatiha wa surat aku saar duuna juloo siñ ci ab jataay yejur yi bopp dana daw mooy bopp dana xew rek boo taaya taay digg ba jóg ba taxaw rakk bi nga taxaw ñetteel la ci yow waaye dafa doonoon ñaareelu ilimaan moo tax da nga ci jàng fatiha ku saar te yàllu ko ilimaan toogal na foofu ndax daa nekk ñaareelam yow nag foofu bul fa toog ndax yow daa soppi ku sam ñetteel
ba tax mu ne duuna julloo sin yëjri su ma at yi topp da nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummihi ci fatihaam ja faqat dong mu sirran bir mu ngay aji yalu ko fa tuttimma ba ngay mottali laa xalata amul benn njuumte ci loolu boo jógaatee rakk bi ngi mujj andi fatiha kese nga ci jàng bu ko defee nag mu nekk sam ñeenteel fekk nag moo doonoon ñetteelu ilimaan kon fatiha kese ngay jàng ci rakk boobu teelu ko ko defee sa jul daal di mat waxasru naa sunu takkusaan al muhazzamatu ka di kuñ màggal min tamaamil qaamati mi ngi tàmbalee ci matuk taxawaay ba al muqaddamati ba di buñ jiital ilas fidaarin ba ci ak gel fa nga waxam ne fa la muxtaarum tisbaar yam te mooy boo demee ba takk ndeer tolloog boroom takk ndeer bi foofa fa la muxtaarum takkusaan moom tàmbalee xamal ne kon muxtaarum takkusaan mi ngi yem ci boo demee ba takkusaan yi suuf jant bi bëgg a so ker yi jàppaloo boo xoolee naaj bi mu mel dafa xaw a xong maanaam na mu weexe woon ci bëccëg ba defatu ko ndax léegi jant bi day bëgg a so te mi ngi jëm ci xong naaj bi itam xaw a xong foofu nag fi la muxtaarum takkusaan yam buñ ne muxtaaram mi ngi yem ci gelu suuf si nag moom takkusaan daroor yoom moom moo tàmbalee foofu nag ba jant bi so bu jant bi soyee rek daroor yoom jeex na nga xam ne kon ñaari waxtoom yépp jeex na waxiye moom takkusaan fil qadaay ca fay ga mislu zuhri kam tisbaar la xarfan ngir muy aw araf bi xarfin ci aw araf fal takkun na nga nekk za fikrin di boroom xalaat nee na takkusaan nag mook tisbaar ñoo yemoo rek ci bu la ci benn rakk rawee ak bu la ci ñaar rawee ak bu la ci ñett rawee lépp ñoo ko bokkule xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp jëluñ ñu koy teqale naa la bu la ci benn rawee mbaa ñaar mbaa ñett mbaa dara na nga ko xamoon léegi rek tisbaar lépp ñoo ko bokkule wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee ci sowuk jant ila maghribi shafaqi ba ci fàddu shafaq al munsahibi say aji diriku maanaam say aji deñ te mooy raaf timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu la wóoree ne jant bi sona dana dema dem nag ba xong-xong yi nga xam ne moo des fa jant ba soye woon raaf xong-xong yooyu moo tudd shafaq fàddu shafaq mooy xong-xong yooyu raaf su boobaa foofa la muxtaarum timisiyam daroori yoom tàmbalee foofa ba fajar fenk mbaa nga ne ba nga xam ne sa digganteeg fajar di fenk genn julli moo fa xaj su boobaa ñu moomale ko gee ma mujj wa in yafut kandeem raw na la rak xatun benn rakk min xaaj timis faqum jógal mu kabbiran mbir mu ngay aji kabbar waji xarte nga biral bi suratin ci aw saar wa ummin ak ndey te mooy fatiha timis bu la ci benn rakk rawee kon bu njëkk ba lay doon kon am nga ci ñaar boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng bu ko defee nga jàng fatiha ak saar te biral ko bu rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya mu daal di jeex ndax benn rek moo la rawoon waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min xaa ci timis rak xataani ñaari rakka faqum jógal wala tukabbiran tegul kabbar watlu na nga jàng almasaan fatiha wa surat aku saar jëxran ci biral wa tajlisu te da nga toog baax da tey ni ci gannaaw yi la yaar bi salaami ànd ak sëlmal doona may ci dul fen ñene bu la ñaar rakk rawee ci timis kon na ngaa fekke mujj ba ñaar njëkk ñi raw la kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar ndax la nga fekk julli ilimaan benn rakk la kon doo wax allahu akbar boo jógee ba taxaw ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ak saar da nga koy biral nag ba rakk boobu jeexee na nga toog foofu taaya ndax xam nga foofu sab ñaari lay doon da nga fekke woon nga benn ci timis kon boo jógee bu fay benn rek foofu day nekk ñaar ci yow da nga daal toog foofu taaya digg boo jógaatee nag andiwaat benn rakk boo xam ne mi nekk sa ñetteel du tee nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko moom itam nga xam ne yow mooy nekk sam ñetteel waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan kon nan ko xewoon rek doo seet ne fi ilimaan toogoon na fi faaw daa fi toog wala fi toogi fi woon du ma fi toog déedéet nga seet yow foo amee ñaar rek daal di toog foofa taaya loolu mën nga koo jàng ba noppi fàtte ko
non ñu ko waxe ndax da nga min ñaara ko ñëk ci timis seselo kon bu ñu rawé ba ci mucc mën naam loolu nga joom ci lélé nga jang dafa nopi joom ci melne nga jité rek am ñaara rakka juk ba taxaw nga xamni say loxok say bëti won takaliko nak suuf ñu sabbal la nga delu ci té la waxon ne la say ñaar loxo ak say bëti won ñu xasse takaliko suuf da ngay wéy rek te sujootu xamle salam waye di ci mbolo mi top ci kanam dañ lay jumlo ndax ñu dal sabbal ndax miinu ñu loolu ko defé nga dal gaaw dal delu ci amal hisha'u dal ge fa makhibu shafaqi mi ngi tambalé ci fadu shafaq di sulusi ba ci sulus ba al awwali bay aji jëk fil muttafaqi ci lañu deppo muxtarum ge mi ngi tambalé ci fa muxtarum timis yamon te moy da nga ne won xong xong ya dess ci sowu ba fajant ba soy won bu démé baraf lolu mo tuddu fadu shafaq fa la muxtarum timis yamon fofu li muxtarum ge tambalé dana dama dem na bu guddigi boko defé ñetti xaj bi jëk ba wara jeex xaj bi jëk ba yam rek fofu la muxtarum ge yam kon nak sa yu nek day aajo kon nga xam fa guddiga tambalé moy fajant ba soyé ak fañu noddi salatu mi fajar fenk buñu né jant baangi so ci misal 7h35 jëm 40 bi né ñi noddu salatu ba tay 5h30 jëm nonu digënté bobu ngay def ñetti xaj bu ko defé ñetti xaj bi jikko bu fu mu yëm rek xamane fofu la muxtarum ge yëm daror yi wa tambalé fofu nak ba fajar fenké nak yaari waxtum yépp jeexna wa in yafutka ndem rawna la rakhatun ben rakka min ha ci mom ge fokum jowal wala takun tebul nek mukabbiran di aji kabbar bal li fi nek ji na nga diké bi ummin ci ndey moy fatiha wa surat akusar jahran ci biral wajlis ta nga tok ba'daha ci gannaawum wal tashahhad ta nga taaya wal tusallim ta nga selmal tan fus kon nga sel su fekke ben rakka mo raw ci ge kon fekk nga ci ñett kon bo joge ba taxaw do wax allahu akbar ngay jekki tambalé jang fatiha akusar te biral ko bu tombe ba iliman jëk julli yow nak rakka bobu jexé rek nga tok fofu taayu selmal ndax ben képp lañ rawé won te mi ngi nonu wa in yafut kan dem rawna la rakata ha ñaari rakam ña fal taqum kon nga jog mukabbiran mbir mu ngay aji kabar wajhar te nga biral bi suratin ci awsar wa ummin ak ndey wala nga ne ak fatiha wala tamil te bu jeng ilal julus jëm ci jotaay ba baynahuma ci seen digante li kaw ni zi ngir nekku bi rakka salisatan di aj ñettel sa laajal man ka nga xamne yakisu dana ñaw moy dana yewu dana amuk yewute bu lay ñaar rakka rawé ci ge kon ñaar nga ci fekke kon bo joge ba taxaw da ngay wax allahu akbar dora tambalé jang fatiha ci da ngay jang fatiha ku sar biral ko baraka bobu jexé nak ci yosam ñettel bu fa tok da ngay jogat andi wat rakka bu mel nona momit jang ci fatiha ku sar te biral ko nga xamne yow sab ñentel la te mo doonon ñaarelu liman ay sop ko na sab ñentel nga xamne kon yow ni sé rakkol betiko motax ñaar rakka yi nga fay ci gannaaw liman yépp da nga ca jang fatiha ku sar te biral leen ndax mo doonon ñaar rakkam jëk wa in yafut dem dana raw min ha ci mom salat rakahat ñet rakka foxum jogal wala tukabbiran te bul kabbar wa at nga dikki al umma ndey te moy fatiha wa suratan akusar majhoratayn mbir mu ñi yaaru ñu biral wa qodan nga jekki wa ati te nga andi tashahudan taaya ba'da jalsat ci gannaaw ab jotaay ta wax ne geebul ci ñett rak rawé kon ben ba ci mujj rek mom nga fekke kon bo joge do wax allahu akbar nga jekki tambalé jang fatiha ku sar te biral ko mu melne moy bala iliman jëk rawé te baraka bobu jexé nga tok fofu taaya ndax yow day nek sab ñaarel iliman togu fon waye yow day soppi ko sab ñaarel motax da ngay tok fofu taaya dig suma taxu top da nga jogat wata jiita ngay dikke bi rakhatin ci abraka bil ummi and ak fatiha wa suratin akusar
jëhran ci biral soo jógee ba taxaw ci rakkam ñetteel da nga ciy jàng fatiha ku saar te biral ko li muy nekk sam ñetteel ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan wala ta ummate bul jublu li jël sa ñeel ab jataay bay na xamaa seen diggante ba li fi nekk xum jógal wajj te nga dikke bi rakkatin ci ab rakka bil ummi ànd ak fatiha siran ci yalu tax rucc kon nga génn ci fay ga neen rakk boobu nga taxaw jàng ci fatiha ku saar te biral ko nu wax ne mooy sam ñetteel loolaa tax waroo faa toog ilimaan moom toogal na fa ba rakk boobu jeexee ndax ñaareel la woon ca moom waaye yow daa soppi ko sam ñetteel moo tax doo toog foofa da ngay jóg andiwaat rakk boo xam ne fatiha kese nga cee jàng te yelu ko ko defee nag mu doon sam ñeenteel nga dal noppi ci fay ga wal fuqaha way dégg yi fiq xadd sawwaroo melal nañu haahuna fii idraaka rakxatin jotub rakk xalaamaa ci kaw la nga xam ne xarraroo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuqti daayin boroomuk roy al yaday ni yaari loxo ya min rukk ba tey ñaari bati woomam mah imaamin ànd ilimaan muqtadan bu di bu ñu roy ñi dégg fiq nee nañu la lay xamal ne boobu rakk bokk nga ca ba danga ko wàññiwaale ak bokkoo ca ba doo ko wàññiwaale mooy rek bu fekkee ne jàpp nga ci say woom bu dëgër ànd ilimaan ba muy jàpp ci woomam kon boobu rakk danga ko wàññiwaale bu fekkee amoo loolu nag kon doo wàññiwaale boobu rakk mooy amal lës yi ndaal ka nga xam ne lamee jit amut at tam kii na dëgëral ga fa faataxoo kon raw na ko rakxatuhoo rakkaam ba yaqinan ci lu wóor koo xam ne daal ba ilimaan di jàpp ci woomam àndut ak moom jàpp ci woomam bu dëgër kon boobu rakk raw na ko waxul waxal li man ñeel koo xam ne adraka dab na imaamahoo ilimaanam fi tashahudi ci taaya ne ko xum jógal wobba tadi te nga tàmbali salaataka sag julli nee na ku fekk ilimaan ci taayam di mujj ci gàttal daal koo xam ne rakk bu mujj bi nga fekke te fekki woo jàpp ci woom ya loolu rek moo gën a gàtt kooku te ànd ilimaan ba ilimaan salmal mu jóg daal di wax allahu akbar daal di susali ay rakkaam na mu war a susaloo nga xam ne moom jarul ñu naa ko toogal béréb sàngam defal nangam moom mënul julli boppam rek ñooye moom waaye nag na mooy too jóg di ci xaamaat ak dara ndax moom ni ko ñëw na ba ànd ilimaan rek daal di tàmbali ci julli gi bu ilimaan salmale bu jógee day kàbbar na wax allahu akbar daal jàll na tegal ak julleem na war a tegaloo rek nu fàttalee ne waxtu julli yi moom am nag jàpp dal gu toll ne mën nga cee am calendrier bu mat ci at mi yëpp bis bu ne rek nga xam waxtu wa ngay julli juróom du aajowoo ngay seetati tegtal yi nga xam ne moom la ñuy wax noonu ci buñ ko dee jàngale